ñeneen ay mel ngemb yow tey bu la APR woowaatoon ñu jox la 100 millions tegal la ci kaw table jox la kër jox la oto ne la Fatou Biaye de kay jàppale ñu est-ce que di nga dem. mbaa xam nga ne bu ma ko nangu woon. waaw tey jii du ma toog fii di laaj ba question ak réponse. waaw dégg ma ne bu ma ko nangu woon. waaw parce que façon proposition bu ne. waaw proposé nañu ko. su ma toog ak yow wax ak yow nii. kon am naa kóolute ne yow moom ci ñun nga bokk opposition. maanaam façon proposition. yow Macky yaa proposition jinne mbaa dëmm. waaw proposé nañ ma ko. macha allah parce que biñu ma tegalee gato bi. macha allah nanguwuma rek parce que man sama ngor amul prix. dëgg la. gis nga man. du ma yàbbi di sekk. kontaan naa man su ma demee tey ba rayante ba président Macky toog. man waxuma pour mu jox ma poste. wala pour mu defaral ma suñu waa kër. man dama ne ko mu defaral Sénégal rawatina Fouta. su ma demee nag bay dem ci yoon xamatuma fu ma jëm. dama naan reculer pour mieux sauter ma dellu fa ma jóge woon.